centre bi moy machallah ku ne xamne 8 mars journée mondiale de la femme la té ñun ñu yéwo fi daara ñu dem ba xamne war nañ diko tok fi daara diko sargalé daara bokk kok wa daara lolu mo waral té ñu tok fi centre culturel bi mbolo mi fi tok xamne ñepp wuss nañ daara amuñu sen fay gëm nañ sen bop gëm nañ liñu doon machallah nak dootuñu sammi mbam ndax suñu gilem magna suñu nit di fété ji ci dëkk amna fi daara bo ñëwé amna ay tëgg kat amna ay way kat amna ay riit amna lu dé lepp lo soxla amna fi daara walu fal ko lo kon nak su féké jëm rek fété 8 mars la ñu dal à partir de ren choisir nañ sakk anañu fété ko fi ci daara jox daara suñu jafé jafé bari na bari wu ndax machallah ku ne xamna ne amna ay responsable yu ñu yalla may fi ci département bi ñuy ay jambar lool président Macky Sall dafa seddelé waye xañu ñu suñu teer ndax ab département bo ci amé ñent ministre am fi ñent député bokku tak ay xoy ko conseil yo xamantene fal lañ leen fi kon président Macky Sall dindi lañu teer té ñim fal fi ñu ngi gorgorlu bu baax ci dëkk bi di jappalé jigéen ñi ci ay financement di jappalé jigéen ñi ci ay développement yo xamantene diko jëlé ala di ñëw diñu ko jàngal ñu diko min tay jigéen bo fi gis muy dem rek amna ci lu mu yëngu ku ci yëngu wul ci céréales rek yaangi yëngu ci soow wala yaangi yëngu ci ay saabu wala yaangi yëngu ci leneen te lépp suñu responsable yi nga xamantene président Macky Sall moo ñu leen tànnal ñoom ñoo ñu ci jàpp loolu ñu ngi ñaan yàlla dakk ndax sàkk ci bu buñ demee rek amna ko xamantene bu yëkkatee ci walu jigéen limi ñëk wax loolu ci la bokk bëgg nañ suñu doom yi li nga xamne ñu mënuñu ko woon suñu doom yi àggale ndax ñun ku ne xamne ci dañoo commencé jàng rek ñu maye ñu ñu sey rëcc nañ ko tay nak rëcc bobu ñu ci rëcc nak mo tax ñu jappalé suñu doom bëgg ñu jàng ba mëna amatalé suñu yéene ma sha Allah bëgg nañu carrément lepp violence bo xamantene dañ koy def jigéen ñu koy xex fi ci dorof te ñu koy wut ñu fi and ak ñu koy xexlé te ñaan nañ yalla nak yalla bu violence amati fenn ci jigéen parce que ñu ñu koy xex